na ci def na ay testam def na li mu wax a def yëpp pour wone mbir yi que moom actuellement dafa blanche comme neige mais dafa mel ni situation bi jamono jii doy na waar tey ëllëgu Mame Ndiaye Savon ci mbir mi. waaw ëllëgu Mame Ndiaye Savon ci mbir bi avant tout dañ koy wax ne ko ñu koy bokkoon nañ moom ak li nga xam ne mooy métti bi parce que jigéen la mais gis nañ ne li ñaan si siiw di jàmm boromam man ci Mame Ndiaye Savon laa ko xamee ak situation yi muy dund. ñu ñëw léegi ñu ne ki nga xam ne mooy Fou dañ koo takkal ci mbir yi. tey Fou takkal nañ ko ci mbir yi. tudd nañ ko ci mbir yi tudd nañ ko ci mbir yi parce que tudd bi aussi il faut aussi ñu jéem a def. voilà la différence si lan la ko tuddee tudd boobu bëri na façon. tey nit ki Bécaye. mën naa am problème sama biir kër. waaw ñu ne problème bi kan moo ko fekkee mën a Bécaye. moo ko fekkee tey Bécaye mën na ñëw ñu laaj ko avir ba xam moom moo ko fekkee wala fekkeewu ko. Bécaye situation bi nan la demee woon. mais Bécaye mën na wax te du bokk. waaw mën na wax te du laale. on est d'accord seede rek lañ ko fa jëlee. mais tey dañoo toll ci jamono joo xam ne. bu ñu tuddee nit rek jàpp nañ ne borom ñaari tur yi la. ba léegi xamaguñ moom la wala du moom. tudd nañ ko ci dem na wuy ji wala demagul wuy ji kenn xamagul. amaguñ du ci leer mais tey buñ ko wax ne moom borom ñaari tur yi lañ parce que amaguñ lu ñu ci leer bu fekkee moom la bañ taxal ko ci kon Mame Ndiaye complice la. fekkee moom la bañ taxal ko ci fu bokk ci kon Mame Ndiaye complice la parce que mënumaa gëm ne yow nga ne da nga am li nga xam ne mooy jàngoro bi da nga bokk ci li ñuy wax borom ñaari tur yi ngeen di profité dem di def defi ay test te man li ma gën a jaaxal Bécaye mooy test yi da nga koy def léegi mu génn léegi te man dama jàppoon ne maanaam test boo ko defee dina def 2 jours wala voilà ñu yóbbu laboratoire xool affaire yi ñu andiwaat ko technologie bi bon avancé na à ce point en fait loolu moo on est d'accord parce que affaire yi moom jamono ji ñu toll mais léegi comme bu njëkk ngay def benn affaire xaar 24 heures xaar 48 heures man jàpp naa ne boo defee dina xaar mais tey technologie bi avancé Bécaye da ngay def léegi mu génn léegi ñu ne amoon waaw ñu déggaat ci waxi nit ñi nee nañ loolu def na ko mais fi mu toog la toog ñu defara ko xam nga tey buñ ko waxee doo ko weddi ndax jamono ji léegi yàqu na tey Bécaye mën nga toog fi nga toog am benn Kenza boo xam ne mu ngi hôpital nga ne ko defaral ma lii ak lii sama groupe sangee lii ak lii la mu defaral la yónnee la kenn xamul mais tey bu fekkee Mame Ndiaye Savon dem na ak demut wan nañu preuve yi teg na li nga xam ne mooy fiche bi ne lii ak lii la nii ak nii la demee ñi bëgg a nangu nañ ne Mame Ndiaye Savon positif la ñu bëgg a nangu ne Mame Ndiaye Savon négatif la nañ nangu ne négatif la mais tey dans tout ça son mari mais tey maa ngi ñëw mais tey dañoo dem ba ci biir ñu gis ne Mame Ndiaye Savon dafa supprimer waat li nga xam ne mooy kii yu mu dugaloon ci fiche yu mu dugaloon ci WhatsApp TikTok am yëpp. mais parce que avocat moo ko mën na woon ne ko lii c'est quelque chose c'est de données personnelles. maa ngi ñëw parce que aussi xam nga am na loo xam ne Ousmane Sonko wax na ko keroog pourquoi on expose li nga xam ne moom mooy les carnets médicaux sur les réseaux sociaux. maa ngi ñëw xam nga Noureyni wax na ko. nee na keroog waxoon na ko nee na nit ki li nga doon. ak li nga gëm ak ci li nga nekk. bu la ci kenn génnee. bu la ci kenn wax loo xam ne tey da nga koy génnee tas ko ne mu ngi nii ak nii nit ñi amuñ ci soxla ci loolu yow la intéressé mais Mame Ndiaye Savon da koo jël mu tasaare ko ñu dem ba ci biir mu génnee waat ko ci tegam supprimer ko kon xel dina téye lan moo tax mu supprimer ko kan moo wax ko mu supprimer ko ndax wax nit ñi moo tax mu supprimer ko ndax dafa am lu nekk ci suuf lu tax mu supprimer ko kenn xamul Fou nag mu ngi ci guddi yu bët setagul parce que ku mel ni Zale Mbaye ñu jàpp ko tey ñu tudd la xamoo li tax ñu tudd la waaw mu ci guddi yu bët setagul c'est important en fait mu ngi noonu xam lu tax ñu tudd ko xamuñ ne dañ koo jël pour mu témoigner wax parce que man sama xel fan la ñaawee mooy jour bi nga xam ne Zale Mbaye ñëw na nee na man Fou ba ma koy xam du tey am na benn jour wax na ko ne bu ma duggee ci biir place Mame Ndiaye Savon yàlla ak Fou la daraan ma jox xaalisam kon tey bu ñu demee ba tudd Zale Mbaye ci affaire yooyu noonu man sama après man affaire yi ñëwee donte xam nga sànq am na Nour lu wax lu important Noureyni dafa ne nit ki des fois daf lay da ngay ànd ak moom suba bëccëg waaw mu xëy di dem defee ay affaire yow du yëg ni dem na defi affaire moo tax mu wax la loolu xam nga tey si situation bi ki nga xam ne mooy Fou et peut-être mën na cee bañ a def dara waaw mën na cee bañ a laale mën na cee bokk mën na cee bañ a bokk mais tey le fait que ñoom ñaar seen jaar fi ñuy jaar yépp
tey lii xew tey tey bu lii xewee rek am na ñu bari seen xel day ñaaw dañ naan fi ñu jot a jaar yëpp tey lii xew mën nañoo wax ne da cee bokk mën nañoo wax bokku ci da ko cee bëgg a taxal mën nañoo wax ne Zal Fou li mu doon def da koy def dara yàlla rek tax loolu yëpp mën na cee nekk. mais lépp xamagul tey nit ñi def ba ne Fou taxal nañ ko ci mbiri dinañ ñu leeralaat ba xam Fou ci la bokk wala bokkut ci te ñu ngi xaar yoon leeral ñu te lii ñuy xaar nii. waxoon naa la ko chaque jour. dama la koy waxaat nee naa la lii lañ bëgg saa su nekk ñu ñuy wan ñuy mën a dem di gëstu ji di andi tey ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ñu ngi wax tey ku la waxoon ne Fou du ci bokk dinañ ko tudd ci tur yi di nga ko gëm xamuñu kon ñu ngi nekk ci biir ma leen di ñaan ñuy wax chaque jour kon defe naa ne ñu ngi nangu sama ñaan ndax ñu li may ñaan ñu ngi ma koy may ndax ñu ngi wax tur yi. donc yow da nga jàpp dañoo war a wax. dañoo war a wax il est temps ñu wax parce que am na loo xam ne day law am na loo xam ne day yàq réew mi am na loo xam ne day yàq jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi kon dañoo war a wax ñi ci bokk ñu wax leen ni ñii ñoo ci bokk ñu dem jëli leen ñi ci bokkut ñu ne ñii bokku ci ki ci taqal def bokk xam nga parfois nit di nga nekk ci ay situation yu metti lool nga gis sa benn noonu rek nga boole ko ci day am ne ci situation ci affaire yi ci la bokk tey mën nañ la jàpp yow Bécaye ci lu bon nga xam ne man Kenza mi neexul ma bëgguma ko man Kenza ci la bokk ndax li may dund mu dund ko métti bi may dund mu dund ko fiñ may sànnee ci ñu bon ñu sànnee ko te yàlla xam ne Kenza taxawul laalewul man maa ko bëgg a taxal rek maa bëgg a yàq àddunaam rek loolu fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi kon tey ak kuñ mënta woo rek demal nga wuy ji kuñ mënta woo demal nga wuy ji boo bokkee ñu xam ne ci nga bokk Fou ma wooguñ ko jamono ji wooguñ ko mais tudd nañ ko ci liste bi na dem bu fekkee woo nañ ko pour mu dem na dem ñu leeral mu leer nañ situation bi compliqué na parce que déjà aussi bokk na ci ñu mën a xalaatal ki nga xam ne moom Mame Ndiaye Savon man gars yi fa ñuy xalaatee ak man je pense que fi may xalaatee dafa wutee parce que xam nga man fi may xalaatee mooy jigéen bu commencé zéro ba yegg fi mu yegg atteindre objectif am ba tey marqué li nga xam ne mooy apprendre ci milieu bi lam ca war a def mu def ko ca lam ca war liggéey mu liggéey ko ca ba tey yàlla suñu borom def ko mu toll fii mu toll loolu jékki-jékki rek du jour au lendemain ay des ñi nga xam ne sont des mal intentionnés wala des personnes yoo xamante ne ils ont leur propre ñi nga xam ne mooy responsable de leurs actes essayer wala di jéem a impliqué ñi nga xam ne ils sont innocents par rapport à ça bu ma ko waxee mooy Mame Ndiaye Savon démb fi la nekkoon ci internet bi di liggéey bu am solo par rapport ak situation bi nu mu métti lépp fii la ko fekk gis naa sax ba ci université bi fa situation yi xawee tar yëkkati na ci koppooram ak lu ndaw di ko joxe di ko dimbaloo ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi fa nekk donc tey kooku ñu jékki-jékki liggéeyam war a basculer mooy tey jii bu fekkee ne Fou bokk na ci mbir mi jàpp boole nañ ko ci mbir mi laale na ci ñu dem test ko